Assalamu alaikum internet yu sen media tv yi ñoo ngi leen di jaajeufal te di leen wax gën way di abonné ci chaîne bi vidéo yi tamit bu leen koy faté dé leen koy aimé bu baaxa baaxa baax dañ koy tambalé gaynde sénégalais yi nga xamanteni ci actuellement ñoo gëna def ci jëf ci sen championnat yi fofu ci europe japp leen ni gaay ba légui Abdallah Sima Donté blessé na ba légui mom mo nek gaynde Sénégal gi nga xam mo gëna décidé parce que Abdallah amna lu tollo 15 bi ak 6 passes décisives boudé nak ki nga xam moy Mam Baba Diam mo ci téggu mo nek ci 2ème place bi mom 14 bi la duggal ak 6 passes décisives ki ne ci 3ème place bi Sambou Soumano la mom 14 bi la duggal ak ben passe décisive boudé Yannick Gomis mom mo ne ci 4ème place bi daldi duggal 14 bi daldi am 7 passe décisive boudé Ñancho muy Sadio Mané ci 5ème place bi la nek Sadio Mané ren 12 bi la duggal gum ak 6 passe décisive ki ne ci 6ème place bi Pape Moïse Bala 12 bi la duggal ak 2 passe décisive ki ne ci 7ème place bi Ablaye Mengla 12 bi la am ak 2 passes décisives boudé ki né ci 8ème place bi Chérif Ndiaye la 11 bi la am ak 5 passes décisives boudé ki né ci 9ème place bi Mbaye Nia la 11 bi la dougal gum ak 3 passes décisives benen Mbaye bi muy Mbaye Diagne mo né ci 10ème place bi mo tej top 10 bi 10 bi la dougal ak 3 passes décisives ñi actuellement ño nek gaynde Sénégal yi nga xamanteni ci ño gëna décisif fofu ci Europe boudé sélectionneur bu Côte d'Ivoire bi nga xamanteni ci moy Emerson Faye mom nak champion d'Afrique bi mom waxna ci ni nga xamanteni ci non lay accueillir joueur yi nga xamanteni ci ay bi nationaux lañu moy joueur bo xamna ngay am nationalité ivoirienne ak benen nationalité mom néna dal ku bëgg ñëw ci équipe nationale bu Côte d'Ivoire bi na la lér ni Côte d'Ivoire du doon sa équipe bo xamanteni ci dang koy tann ci par défaut moy manam tann benen équipe nationale comme ni ko yenn bi national yi di défé comme tann France wala benen réew bo tanné France nak dem yow bo France soxlawula wala yow nga xamni mënuto fa football nga doora wagneeku di ñew ci équipe Côte d'Ivoire mom néna loolu andu ci té kuy doxalé nonu mom dula dalal ci équipe bam bi nga xamanteni ci mom mo nek sélectionneur bi muy Côte d'Ivoire néna fulu gu mat sekk la ci andal néna joueur yi nga xamanteni ci dañuy tann Côte d'Ivoire par défaut néna ñooñu mom bu yobbo ñu croix équipe nationale bu Côte d'Ivoire parce que néna liñu tek ni ba jël kan bi néna loolu duñ bay daro di diko yak té néna duñ ko bëgg woyela nonu continuer di indi ay joueur yo xamanteni ci ñom dañu gëm équipe bi mom nak Emerson Faye ci non la waxé ambition yi nga xamanteni ci am nako ak équipe nationale bu Côte d'Ivoire néna objectif yi moy qualifier ci kan bi nga xamanteni ci moy xewé ci Maroc dem fa daldi défendre titre bi moy manam ñom buñuy dem ci Maroc dañuy bëgg jëlat titre bi dañ koy bëgg doublé néna nak budé coupe du monde ba mom bëgg nañ ci qualifier té gannaaw buñ ci qualifier wé néna lu mu gatt bëgg na no yégg ci quart de finale yi gaay Emerson Faye loolu mom mo nek ay objectifam mu ñël kan bi agus tamit coupe du monde bi mom mi ngi non gaay ay ngandu objectif la am jël kan bi qualifier ci coupe du monde bi dem lu mu new ñu yégg ci quart de finale yi wala bu dé el tactico mom waxagul objectifam mu ñël Maroc agus tamit coupe du monde ba nga xamé tan ci ci lañ jëm wala ma ngi faté sax el tactico fim toll ni togam ak demam ba legui dara leerugu ci en tout cas dañuy tok di deglu Aliou Cissé ak federation bi luy don sen decision Aliou Cissé nak gannaaw ban joge ci kan bi ñu bari dañuy xaar mu démissioner wala ñu daat koy jël ci équipe bi indi ño xamanteni ci actuel ci ñom lañu gëna am yaakar wala man nak bokk na ci ñi xam da no gis ni Aliou Cissé wax deug fa yalla dafa wara dem wala dafa wara dem kenen daal di ñew daal di yeggali liggey bi boudé Roger Mendy nga xamanteni ci mom ancien international sénégalais la mom néna mom limu gëm moy Aliou Cissé dafa wara tok wala mom neen dafa bëgg Aliou Cissé tok yeggali liggey bi nga xamanteni ci sumbu nako neena mom mbir yi bu desson ci mom day bayyi Aliou Cissé mu daldi continuer mom Roger Mendy mom international sénégalais bi loolu la xamlé budé entraîneur bu Manchester City bi nga xamanteni ci moy Pep Guardiola Guardiola nak dañ ko laaj ci milieu terrain bi nga xamanteni ci Arabie Saoudite daf koy top muy Kevin De Bruyne ñu niko yow Pep Guardiola lo xam ci digënté Arabie Saoudite ak sa joueur bi nga xamanteni ci moy Kevin De Bruyne mune xawma ci dara xamuma ci dara xawma ni est ce que Arabie Saoudite bëgg nañ ko xawma est ce que Arabie Saoudite def nañ offre jëmele ci Kevin De Bruyne loolu sax yeen Kevin De Bruyne mom nday mbili gi mom ngeen ko wara laaj man nak budé man sama xalaat ngeen soxla man bugguma lenn loolul Kevin De Bruyne tok ci Manchester City da di continuer wala man Pep Guardiola sama bëgg bëgg moy mom Kevin De Bruyne mom Belgi bi mu da di tok continuer mais nak budé digënté mak Arabie Saoudite xamuma ci dara xawma dara lo xamé tane ci xew na ci mi ngi nonu gaay mom Pep Guardiola digënté Arabie Saoudite ak Kevin De Bruyne man du la ci woté
entraîneur bu Chelsea muy Mauricio Pochettino nak néna joueur français bi nga xamanteni ci moy Christophe Nkunku néna Nkunku dafa blessé ci jeune bi la blessé néna lu mu gatt mom Nkunku warna tok lu tolok 3 ba 4 semaines doore del ci wat ci terrain yi mi ngi nonu gay Nkunku blessé tina mom joueur international français bi fim toll ni comme nima len ko waxe entraîneur bi néna dina tok lu mu new 3 ba 4 semaines doore del ci terrain yi mu nek benen coup dur bo xamanteni ci Bulusi am nan ko muy club Nicolas Jackson boudé joueur Bayern bi nga xamanteni ci modi Alphonso Davies nak contram fof ca Bayern 2025 lay diex ki nga xamanteni ci moy PDG bu Bayern muy Dressen mom néna ñun ñongi waxtaan ak agent bu Alphonso Davies wala ñongi waxtaan ak mom liñu bëgg nak moy prolonger contram donte boudé dina compliqué ñun dinañu jëm ay média nak wax nan sax actuellement ni Bayern sen négociation ak joueur canadien bi muy Davies dafa taga tembe ba ñom Bayern du yag dara dinañu autoriser Alphonso Davies pour mu wax ak club bo xamanteni ci bëgg nako pour ñu daat koy mëna jaay ci mercato été biñu dem parce que mom Alphonso Davies bu fa togué ba 2025 ba contrat am jeex bu boba Bayern duñ ci am dara agent libre lay doon actuellement gaay Bayern ñongi waxtaan ak Alphonso Davies mais buñ amul luñu bëgg ñom Bayern mën nañ ko jaay actuellement nak Théo Hernandez ba nga xamanteni ci mo neccé Milan AC Théo Hernandez bobu ñi xam ñoy Bayern ñongi chamber ay mbiram parce que ñom dañu bëgg bu féké Alphonso Davies dem na ñu jënd Théo Hernandez jël ko faf ci Milan mom benen français mu daadi ñew daadi koy remplacer boudé Liverpool ñom aman nañu benen blessé bi yon milieu terrain néerlandais mi nga xam moy Gravenberch la Klopp muy entraîneur am moko wax Klopp néna lum DDD mom Gravenberch dina tok ñaari match yi nga xamanteni ci mom le Liverpool di deugmal duggo football bu fekke nak mbir mi amna tan mu ñew ci 3e match bi sino meun nan sax am mu romb ñaari match yoyu mi ngi nonu gaay Liverpool amnañu benen coup dur mu nek Gravenberch bi nga xamanteni ci blessé na budé Cristiano Ronaldo bi nga xamanteni ci danni ñi xam ñoy Arabie Saoudite dañu ubbi enquête ci mom mu ñël sen match bi nga xamanteni ci dañ ko don jouer contre Al Shabab mom nak Chris biko supporter di youkh nan ko Messi comme niko gaay di waxe wala Messi ye bi mom Cristiano Ronaldo mom lay bañe deg Chris nak dafa am geste bu mu def moy li ngeen di gis ci photo bi li nak nenañu Chris dafa am lu ñaaw lo xamanteni ci mom la def ni ci photo bi lolu tax ba actuellement ñuy enquête ci mom te yenn media yi fofu ci Arabie Saoudite nenañu Cristiano Ronaldo bo len moytuul Ligue Saoudienne bi dinako aj lu tolok ñaari match du ko football ndax geste bi nga xamanteni ci mom Cristiano Ronaldo def nako ci sen match ñom Al Nassr bi ñuy door Al Shabab 3-2 boudé Real de Madrid yeen nga fateliku sen match contre Getafe joueur anglais bi nga xamanteni ci moy Madon Greenwood mom dafa ni benen joueur anglais mu nek compatriotam nek fofu ci Real de Madrid muy Jude Bellingham moko wax violeur lol nak nenañu ñi nga xamanteni ci ñom dañuy chamber jour yi liñuy wax ci biir terrain bi nenañ à 97% lol nga xamanteni ci Greenwood wax nako ni Bellingham moko wax lolou lay ndrol ci biñu xolé ay tuñum mais nak mom jour anglais bi nga xamanteni ci mo ne ci Getafe mu nek Madon Greenwood mom wax na ñi nga xamanteni ci ñoy wa Liga bi mom topetul dara Bellingham wala mom bal na Bellingham ci mbir yi nga xamanteni ci jiñon nako te mom neena sax dafa bëgg ñu daal di bal Bellingham ñu bañ ko topati ci dara mi ngi nonu gaay mom jour bi nga xamanteni ci mo ne fof ci Getafe muy Greenwood neena bal na Bellingham te bëggatul kenn top ko ci lim ko jiñon wala lim ko waxon violeur mom Mason Greenwood budé ñi nga xamanteni ci ñom ñoy wa Barça nak gaay ño xamanteni ci jégué nañu Xavi ñom nenañu football mom lu ne mëna ci xew tay ak suba mbir yi mëna changer ñom nak dañ leena laaj est-ce que Xavi bu saison bi jéxé comme nim ko waxé won dina dem bu ñu yeggé ci njéxitalu saison bi entourage am nak daal ni carrément football lu ne mëna ci xew tay ak suba mbir yi mëna changer lolu mom motax ñun dañuy nopp rek di xaar ba saison bi jéx information bobu nak gaay Al Sherengito ñom ñoko fessel mom la Xavi mom neena ci ñaar yi ligne yi nga xamanteni ci mi ngi ci dess ba légui mom neena ba légui amna gëm ni ñaari trophée yoy war na leen mëna jël neena mu nek Liga bi ak aussi tamit Ligue des Champions mom Xavi Hernandez ba légui dafa am gëm ni ñaari trophée yoy nga xamanteni ci ba légui mi ngi ci xëccio bi war na leen mëna jël budé joueur Brighton bi nga xamanteni ci moy Mitoma gaay Mitoma dafa blessé wala fim toll ni gaay saison bi gëna jeex lolu parce que entraîneur muy désert bi néna Mitoma dina tok 2 ba 3 mois du football té néna bo len moytu sax mën na fi jaaré le dess ci saison bi dotul ñëwaat mu nekk nak coup dur bo xam bu nara metti lay doon pour clubam nga xamanteni ci mom modi Brighton gaay dañ koy jéxalé ak lu ñël Kylian Mbappé nak
tay warna dajé ak ñi nga xamanteni ci ñom ñoy doxal Paris Saint-Germain mu nek wa Qatar wala warna dajé ak ñom ñu sék waxtaan ñom nak wa Qatar ñom dinañu dajé tay ak Kylian Mbappé ñom nak wa Qatar fasiyena nañu dajé ak Kylian Mbappé mais dajé bi ñom wa Qatar duñ ci wax ak Mbappé lu jëm ci walu prolongation parce que ñom japp nañ ni Mbappé jël na décision ba paré wala ay yenen mbir lañuy waxtané sen digënta ak Kylian Mbappé Kylian Mbappé nak mi ngi non jël na décision té fim toll ni décision wu dem bobu wa Paris Saint-Germain nangul nañu koko gaay sen média TV le woy len di abonné di aimer plein air hostamit ngén di partager.